fekk sunu kilifa gi nga xam mooy góor gi ñu xamee ko ci Soleil Levant tey nag ñu ñëw fekk ko ci bis boo xam ne naqar la ndax waajur ñàkk ko doy na naqar ñu fekk ko nii mu toog ñu lay nuyu bu baax tonton góor gi ñu ngi di la wax ne noo gisee mbir mi xew ci sa kaw. mu de naqar rek. naqar rek xam nga moom ku ñàkk sa waajur moom. waaw mais leneen lu dul naqar rek. waaw sama waajur bu ma jege woon bu ma bëggoon. waaw man maa doon papaam ndaxte baayam la ma tuddee woon. waaw baayam la ma tuddee woon. sama yaay joo xam ne vraiment yàlla na xam nga bu soxlaa moom. keneen ku soxla moom da ngay ñàkk. waaw vraiment te daal ci suba la wàcc. booru 9h yooyu daal ci la wàcc daal. waaw nag mag la woon. waaye nag mag moom yaa waajur moom dafa jóge. dafa jóge ci xol. vraiment waaw naqar nag waaye nag sant rek. sant rek parce que lépp mbiru suñu borom la. waaw dañuy ñaan kay ñun ndaxte dinañ am at yi ñu am ñoom. waaw ñu sant rek kay waaw nga def ñu loolu daal di sant rek di ko ñaanal fu mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee. waaw yàlla na ko suñu borom yóbbu ci àjjanay firdawsi. waaw loolu rek lañ koy ñaanal. waaw tool nii sama xol dafa fees ba nga xam ni mënuma exprimer wu daal. waaw parce que dafa ma jege woon lool. waaw ma jege man xam sama yaay laa xam. waaw moom laa xam daal. waaw ba tax ni su ma ciy wax sax sama xol day tooy. waaw vraiment. donc man nag bi génne rangoñ ndax tey suba ba tey maa ngi defal xale yeeg ñooñu. di leen defal mais sama xol tooy na te xam naa ne bu ma continuer rek rangoñ yi gën a wàcc daal. waaw vraiment. waaw ñu def daal loolu sant rek. waaw di ko ñaanal fa mu jëm. yàlla na ko gënal fi mu jóge. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw amiin yaa rabbal aalamiin. ñoo ngi jégaluwaat bu baax mbokk yi waajur moo sax ci xol. te bu ci jéemee wax tuuti rek mën na cee tuur xéewal. te ni mu ko waxee rek ci suba ba léegi moo fi ne di defal xale yi. kon dañuy jël sunu micro tàllalaat ko ñi nga xam ne ñoo fi toog ak moom ku mel ni tonton Samba Ndiaye mais tamit nga xam ni biñ ñëwee fi lañ ko fekk. kon dafa mel ni seen diggante lu rafet la. ndax boo xewlee mbir rek muy bànneex wala muy naqar ñu ñëw fekk fa say nawle yi ngay àndal guddeeg bëccëg. kon seen diggante rek tax na. Samba Ndiaye mi goro la ci kër gi. Samba Ndiaye man maa ko may jabar. waaw maa ko may jabar. moom goro la ci kër gi. ndeysaan. waaw ba mbir mi amee ca fajar ba tey mi ngi toog fii. waaw mi ngi toog fii ak sama xarit yii. ndeysaan nii toog Lamine Thiaw ni nii ci wet gi nii. waaw vraiment. bàyyi la nag bàcc sax moom mu wax ci quoi. parce que man xam naa ne bu ma ci continuer rek bu baax daal. jërëjëf maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalal di leen remercier ci déplacement bi. di nuyu aussi téléspectateurs ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan à travers le monde. comme ni nga ko waxee rek dëgg la dañu nekk tey en deuil. mën naa wax ni dañu nekk en deuil mën naa wax ni communauté artistique bi yëpp nekk nañu en deuil. parce que lii dal góor gi moo ñu dal. te góor gi suñu goro la suñu xarit la. donc ñu bokk nekk troupe Soleil Levant. donc mën naa wax ni tey Soleil Levant am na naqar. mais aussi artistes comédiens yi nekk ci biir Sénégal yëpp am nañu tiis am nañu naqar. donc ñu ñàkk suñu yaay ju baax. yoo xam ne ajaratu maire Ndeye Boy. nekkoon yaayam. di sama goro. wax dëgg yàlla di soxna su baaxoon. soxna su baax soxna su am itte soxna su bëri jàmm soxna su man def ma jëloon def ma ne doomam bëggal ma boppam. moom may soxna waaye def ma bëggoon. danaan saa yu ma saa ñëw ci kër ga faaw mu ñëw ba ci man seet ma. donc ma xam loolu ci moom te it nag xam naa ne ci sëñ waaye maire la woon boo xam ne góor gi ni nga koy gis nii ak lu mu nekk ndaanaan. maire bi wax dëgg yàlla nekkoon na koo xam ne. ndaanaan gi newoon ci moom moo ëpp bi newoon sax ci góor gi ndax ouverte ndax disponible ndax baax ndax yéwén xam lu baax bëgg lu baax donc ku mel noonu bu ñu ko ñàkkee perte la pour góor gi perte la pour ñun mais aussi perte la pour jaxaaw ndax nag mu ngi bokk ci kër gu mag ndax jaxaaw mënoo ñëw te waxoo famille Alaaji Jibril Boy donc moom góor gi papaam lañ ko tuddee donc góor gi doomam la woon waaye góor gi papa la woon ci moom donc tey jaxaaw
mag ndaw góor jigéen ñëpp a ñàkk. ñëpp a ñàkk te ni mu meloon ci góor gi jur ko noonu la juree woon artistes yi nekk Soleil Levant yëpp ñoom ñëpp ko bëgg. Saneexu Cheikh Ndiaye Paco Mbaye Dosé Binta Samb ko ñoom ñëpp ba ci tulli ñoom ñëpp dañu bëggoon maire bi fonk ko. donc yàlla nag kenn du xëccoog moom yàlla moom lu mu def rek noonu la dañuy nangu. xanaa rek vraiment di leen remercier di ñaan yàlla sunu borom mi nga xam ne dara taw ko yàlla na ko teeru àjjana firdawsi yàlla na ko yàlla yërëm jégal ko xare ko mën naa wax daal fekki na way juróom fekki na turando doomam muy àlla Jibril Boy nekkoon ku baax fekki na ko vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana firdawsi maire bu baax maire bu yéwén maire bu gore maire bu tabe dem na vraiment ñu ngi koy jaale ñëpp di ko jaale suñu bopp di ko jaale vraiment njaboot gi yëpp Abdourahmane Boy ndeysaan ci suba moo ma woo baron xaritam la moo ma woo man fekk na góor gi envoyé na ma message par WhatsApp mais correcté wu ma Abdou woo ma ne ma grand foo nekk ma ne ko maa ngi bureau mu ne ma nouvelle bu doy waar laa lay jox ma ne ko mbaar jàmm mu ne ma sama yaay Ndeye Boy dam taxaw naa 5 minutes yoo xam ne waxuma donc ma bàyyi samay activité bureau balaa nekkoon dañ nekkoon ci liggéey nekk journée mondiale de l'épargne tey donc ñu def animation bi depuis une semaine mais loolu ba mu amee damaa bàyyi liggéey bi dem seet directeur régional ne ko dañoo am dëj góor gi ñu ngi la yaayam gaañu te maire bi sama góor la sama xarit la woon donc pour wan leen rek ñuy fi mu toll ci ñun vraiment loolu la rek mooy témoin ci nga xam ne mën nañ ko def ci moom di leen remercier encore une fois di leen ñaanal seen site bi yàlla defal leen jàmm defal leen xéwal defal leen yokkute parce que nii la àddina nii la information da nga koy jëli te àddina du bés bu nekk rek la information di neex day am des fois yoo xam ne c'est des pages nécrologiques dem jëli ko surtout ñu mel nit ñi donc dafa am solo vraiment merci encore une fois jërë ngeen jëf merci